voici le ministre Antoine Poussin Diome fële ca Ndiassane moo demoon nii laxasoo garam bu ma koppateem nii samp pano bi nee na arret Antoine Félix Diome la doon inauguré noonu daal di baare yoon bi fépp kenn jàllul ci pancarte bi xawma lu mu doon nii waaw ngeen ñaanal ko ndax mu am si ay panneau yu bari ci ñeenti weer yu ko dese inshallah yàlla nay inauguré ba février 2024 inshallah ñu daal di koy jàppale mu inauguré arret Antoine Félix Diome fële ci buntu Rebeuss bu soobee yàlla ne leen amin